verify dulu udah ditakut dua askar nih. Takut dong nggak akan nyuruh aja sekarang. Nggak pernah dan mirip kena di mes tuh yang mati. Takut tuh mau dari cinyurek, takut tuh sekut takut tuh dari bayi lain saja. Wah kan gak ada macam tuan si cara buka sinyurek. Bapak sih nggak terlalu pilih dia partisipasi si si artis komedi. Iya, udah ketuaan ini ya. Ministri bisa kok menghablah itu, cuma lewat bilang sama kan. Mau buat artis ini lagi, jangan pun ya. Mau jangan ada dia sama ada bisa posisi, mixi, posisi, posisi, menurut aku. Mau kon mau menghablah itu, ministri dia tidak mengirwan daftar pelayat atas nama. Main geram usi di geram, kon demi geram aja. Wah, wah, detail ya. Sering jok semua wakil tuduh. Sensian semua wakil tuduh. Dirjen hospital binnya ke Wuresio gini kok kami mau rinjai semua waktu itu dok mor pak lah yang sos mangi dalam arti sejak polis karena kan dah mor lima dah mai itu demo tu dah mor dok tu dah ini kok hati sensen tu dah baik lima dah kan sama karya sama rakal yang nak ya lah mai dia bungut dia tu nang melo yo abis tu jangan lah ya lah dia lo sama bang ini lah melo lima mangi ni nya pun ini mereka faisal dia lah kerap lewat yo mat aja berbiar dah kurang cuma sabo katong mo do lu mo ko di mo na de le ko de gara ya de wa na sa ba ko ma tong ko la de om ni o mare pesa na to ko pa sa mo ti ko ha pas te man khana bo bele di man sa de kurang cuma sabo mo am ba man ni ni na Sulaiman to mi han da fa jappale artiste waye nak sama yi dom wa so le ra ba gëna na le sent na le muy soso muy sekona muy sane muy persora muy xalé yi nga xamné ñoy film ñoom ñepp gëna na le parce que dama tok rek soso wo ma dama ñepp la ci soxla le ñew di participer ci le def la ci am sorte kon ma ngi leen di gëreum di leen jël di gëreum nak képp ko xamné artiste comédien ben waaw di na de wa ngeul gi jajeuf debi faal ak mo jaj ko leen ci ko gatcha dal mo yeena yeena ñet do pet naali ba tax na jere jeuf pet ñu ngi lay sat di la gëlem di wax fi nga genn fofu la ma sha Allah yalla leen yalla defal jamm ñi nga xamni say doom la ñu nekk ci aar bi jeul la pour tamit leen nga yëngu fofu difa am solo sa ngi leen di ñaanal yalla yalla sam leen kon nak sekk na la baye la tagato waaw drapeau senegal de mom tankalal limay tagato koy di ñaanal senegal lepp di yag di am jamm rek waaw ak wax deug yalla rew yep ñu am jamm ndax ay dekk lo sa dekk lo bu amul jamm do am jamm lima ci doli wat tamit moy tankal ma sha Allah di sant sama yaa joji ma koy santat di ko gëreum tankal momit ken demul mu dess mu may jappale man domam may sat wat ñaan bu baax ne ko ñaan yaa ñaanal bu baax way ba biye ma kay fekk la fi tata ak air plus 3 nga no ndax ndaysan sonu nga lolou ci domi te fay la ko da wara da jot haram fa dama nan wo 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 tatu le wo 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 zandan mon gay dela wo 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 saper gay arfal saper pompier gendarmerie nationale police les médecins ni ay gay dalam way walu senegal ñep am jamm secteur nonu bay def xalma jox arfal way way li kenn mësu ko gis way ni ki dama ko xol jëm na ji rek mu gemel ma lo xamni dana ko wax muy muy senegal yépp gi tax wéte bi moy gaj ci xuriw sol bi moy souffrir rouge bi moy dara doom deug la wa lolou leer ah amatuna solo ba taxna ni ko penna waxe rek nonu la dilaw buñu sante nak yalla dañu santat suñu wadi di len ñaanal bu dufal ak meur di wax ni sénégalais yi nga xamni yeenañu bëgg diaspora yeen itam yeenañu bëgg kon ñu ngi leni contane di len bëggé ko ñu ko waxe rek nak tay nak dañ koy baye Sulaiman Sow baye ko ak live ak kan ke ba sek nak Sulaiman wax bi yalla ya nga jappale jeunesse bi ba taxna am na solo kon nak nonu rek lañuy démé rek daali jall nuyu nak autorité yépp dari nuyu itam wax deug yalla kep ko xamantene ya ki rew mi ñu denk la do bal tak ngir yalla nga sam rew mi nak bo defé tam rew mi nga jappalé kon nak dess na tuti dañ leen di ñaanal yalla rek suñu borom tax nak ay wax deug yalla lool rek la di ñaanal nak ndaw yi nga xamné ñoo dess ci gi bi yalla yalla xamé leen aduna kon nak mi dal dem rek bu baye te nuyu do sama doom wani sék ay wani wani sék fara maren bi talibé Touba bi machallah dañ nan la fara maren bi gis nga ko tay sa bay la jël tek ko ndax da am ko ko bëgg lool dal na nako def live mais wali ci kaw ci kanam Touba demal ci kanam talibé ci nana e arab mo wala bo tege ke ba da mel tek ga wali bo tege wali da
amal ni benga keba bo tege keba damal ni benga wali bo tege wali damal ni waaw ko mo ngi demé dañu wax ni ci mangi gëreum nak suñu PDG momi tam buñ koy gëreum bu baax di gëreum ay soxna yi nga xamné samay xarit lañu waxta di yalla awa ñaare la ma sha Allah ma ngi leen di bëggé di leen contané ni nga jappé sama waji nonu la yeen ko topato yaram bi nak wéxatul ndax lo dafa am solo ba tax na PDG dal ci kaw ci kanam ci lu baax may wax ré ci di leen gëreum di leen sant yeen ñi nga xamné yeen téwlu won jotaay bi kon nak ñu may ñu rek keba sék mu dal li ko téwlu li ko téwlu ma fa aram fa ci sa route noir bala ngay tek keba bala ngay tek keba sulay man saw sir al khadim khair al khadim nasan delu fa aso ñu taggu Souleymane Sow rek waye Souleymane Sow sa tiabi bi lay tej sa lo lolu moy ti khal khadim khair al khadim bay barak basma mi dono cheikh e way sama Souleymane Sow ri jaatu busra ri jaalu naari du khodu min al jannat mala raari borom Touba Souleymane yi taw bu no jeri ngay do borom sow sa mam e way sama borom alman Souleymane Sow ndaw bu yarote ibara xam xam sa liggey li nga am jomula ci khal khadim dagam khair al khadim dagam bay barak bas mami don ak cheikh Souleymane Sow ya gam borom uwal aziz fa khasiwa min al baraya bil uda atabada kan bu zama fi asikal muazim Souleymane Sow ya gam serigne fali lo Baye Abdou Karim Makarim al Akhlaq borom na am am bu mo am do am Serigne Abdou Karim Mbacke li ilafi wala fi sa talib wala isin nari sa talib ilafi msirir sa talib relate tubabi sa talib sitayi sohoti sa talib wasayfi pali sa talib fali abudu kulori sa talib rabbat allah bi sa talib bayti bambara yi sa talib lati jago yi sa talib ata mom jola yi sa talib min jo yi tarasul yi sa talib wa amanu yumi kay sa talib min khawfin khatam yi sa talib serigne abdou karim ay makarim al akhlaq di nga gudda fan akhlaq fekkal barale ci mu barke Lai marena Lai marena Lai oi aram farnena na law lai marena bax yaay baxi bay rafet ñu ko maso ñaaw te do ñaaw ku la bëgg ñaawal ñaaw lai marena wala ñaay meena lu wax bokk ni ngou tor taxul yam dag nga neela ke ci neengu yaay na ay marena bokk jenna nday taxul dom ye ndiro la ay marena ci sa banu khato tokoro kem du jittamer la ay marena dina yalla jox la ay nga jox ni la yaakar de sax tangor ya di VIP la ay marena VIP la ay marena lila Senegal walé dalal jam